Bonsoir à toutes et à tous, messieurs, dames, très chers internautes. Quel plaisir de vous retrouver sur Albourakh FNC TV, Allo Sénégal, avec aussi notre frère Setsima TV. On a l'immense plaisir d'être ici, Magal de Touba, Setsiwat ko xamni, on a l'avenir di wax ak mom Kenny. C'est un garçon très connu au Sénégal, mais aussi il fait partie des tiktokers et comédiens les plus suivis au Sénégal. Kooku nag du kenn ku dul notre frère engagé nga xam ni Dubaï Sénégal 1500 la koy passe pour dem parce que am na habitude di fa dem. C'est une tradition saa yu màggal jotee ñu ñëw fi nga xam ne moom di kër Khalifa Mbergane pour waxtaan ak moom ci màggal gi relation ak Khalifa Mbergane, mais aussi liggéey bi muy def nga xam ne moom di tiktoker comment ça marche, naka lay doxee ak actualité yi am ci réew mi. Sama xarit bi engagé nuyu naa la ah ñu la wax ni bëri nga xaalis trop temps Dubaï li ñu fay dem bëri na de. amiin amiin mais nuyu naa la. maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àddina di rafetlu interview bi vraiment maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal malade yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yeeg lalu hôpital yi yàlla yëkkati leen ba ñu delluwaat seen activité di ñaanal aussi ñi caabi féeti ginnaaw yàlla génn leen te yàlla bu ñu fa dugg yàlla bu ñu fa delluwaat. D'accord loolu def Dubaï. Dubaï waa dama fa demoon juste rek pour vacances ak liggéey waaw dañoo demoon ànd ak sama benn jigéen bu ñuy wax Diva Saliou ñu àndoon doon liggéey ci benn agence de voyage en plus moom aussi ma ko doon gungewaale pour mu jënd am ay oto yu ma waroon a jël indi ko fii Sénégal pour jaayaat ko. waaw biir Dubaï bi ñaata la. waaw est-ce que xam naa ñaata la man dañ may kii rek kaay jógal ñu dem rek. ñeme nga Dubaï de. mais sànq nettali nga ma lu neex bëgg naa ñii tamit ree ci internet yi di seetaan. te boo duggee ci boutique naar yi jaay parfum nooy def yow. moom kay boo duggee nga jënd nga ñàkk jënd da ngay parfum. nan ngay def non loolu yow yaa koy def yow. damay dugg. waaw su ma duggee xool parfum yu neex yi sangu ba doyal yàlla ma war a génn nag fa laay njëkkee bitiku baaba. waaw am na benn naar bu ñuy wax baaba fa laay dugg jël ci parfum yi sangu ba doyal. waaw su ma paree génn di dem bu ko defee baaba woo ma ne ma ban parfum nga doon wër ma ne ko bi ma doon wër amu fi mu ne ma ban la ma ne ko yara yara mu ne ma yara yara xool ne ma non xaaf mooy amul ma ne ko du mës a am yara yara mooy dindi teeñ ma sa caaro lay jaay. d'accord alors engagé dañuy commencer ak récemment concept bu bees bi nga créé sur TikTok mooy genre revue car je pense que tu es le premier TikToker di ko bu ko njëkk a def ci Afrique wala ci Sénégal donc idée bi fan nga jógee ba ngay def revue car aussi façon bi nga koy liggéeyee professionnalisme bi nekk ci ginnaaw ak ni ngay traité cas yi ba da nga koy junj daanaka jaaññaar yi nga xam ne ay cas wër rek ñooy comprendre mais Sénégal lambda bi danaan kan lay waxal wala mu dugg ci commentaire yi pour jëm ko comprendre donc du fan la idée bi jógee. waaw loolu d'abord juste damay. mais ventilo bi bu tàkkee ñu jël de tàng na de. mais loolu moom dama ciy sant yàlla bu baax da ci sant aussi ñi nga xam ne tey ñoo ma tett ci art tett ma ci théâtre parce que comme yàlla dimbali nañu ba ñu def théâtre rek théâtre day def ci ñun loo xam ne tey jii nii yàlla daf ñuy dimbali dañuy liggéey ci suñu inspiration ba pare sénégalais moo doon koo xam ne saa boo koy jox ceebu jën chaque jour bu yàggee dina ko sàppi moo tax des fois dañuy xëy di changer des fois di nga gis engagé ci fenêtre bi mooy waral léeg-léeg nga gis engagé ci fenêtre bi bu subaa nga gis ko ci revue de presse bi donc loolu benn affaire la boo xam ne tey engagé même bu dul revue de presse nañ ko xaaraat ci leneen parce que en matière d'art moom dafa yaatu art dafa yaatu te yoon yi ñu war a mën a jaar pour convaincre nit ñi pour yee nit ñi pour bëggal nit ñi bari na moo waral tey bu ngeen seenee engagé ci fenêtre bi suba ngeen seen ko ci revue de presse bi te revue de presse bi ni ma dikkee mooy comme ni ma fenêtre bi dikkee rek loo xam ne dama ko def par hasard ba pare des fois damay def li ma def dama koy xool sama diggante man ak public bi bu ma gisee seen réaction damay xam ne lii intéressé na leen soo ko defee nag ma daal di jël concept bi daal di koy continuer façon professionnalisme waaw ba pare dafa doon loo xam ne lu sensible la aussi parce que tey bu fekkee man engagé personnellement su may def revue de presse yi man sukkandiku ma ko fenn fu dul ci commentaire yi ak yenn actualité yi mais après boo ko commencé def da ngay gis tey ñu bari dañuy jëlijee benn cas ci àll ba ñëw xamuñu la dugg ci TikTok bi fexe la envoyer message pour wax la ko wala pour des fois dina doon problème mu sax nit ak nit ñu ñëw pour wax la ko pour yow nga mën a taxaw mën ci te man personnellement man moom joobee ma noonu wax dëgg yàlla cas bu ma jël di ko traité rek c'est juste actualité la. boo xoolee lépp la woo di la jox cas. non. wala engagé am 500000 yi kaawal ma jiw. non musul am ci àddina. non yàlla rek a tax may wax ndax ku dee ak sa bàmmeel tey waxuma ngir yéen mais damay wax ngir yàlla suñu borom parce que su ma leen nëbbee it nëbbu ma yàlla suñu borom man amul lu ma nit di fay pour ma dugg ci benn débat wu nit non parce que lu ma nit mën a fayee rek maa ngi liggéey maa ngi koy sant yàlla maa ngi koy am su ma xëyee yàlla ak may bu wala booleeg projet yi dama booleeg yenn publicité yi ma ci faj samay soxla donc juste pour humour la rek humour la ak topp actualité bi mais jàppoon ni c'est un peu sensible ba yenn nit yi mën nañu ci mere sax yenn saa yi nga kaar da ngay jëw
wala da nga koy junju mu mel ni da nga xaw a gaaruwaale wala nga wax dara parce que yenn saa yi nga ne diw nangam ak nangam wax dara teg ci mus nga ci am ay menaces wala ay nit wala yamale la wala mu wax la que ni bëgguma yi nga may def affaire yi. non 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 pour dire vrai nag boobu ba tey dama ciy jot ay appels yu bari mais ku ma ci jot rek danaa ma mën nga tuddee diw daa di reetaan comme dal na ma ci Pendo dal na ma ci Mario Mbaye dal na ma ci délégué Amar Pendo noo ko tuddee woon. Pendo yaa ma histoire laa ko tuddee woon Mario. Biridel Mbaye délégué Amar ma tuddee ko Mbaye délégué mais ñooñu ay borom baax lañu ñooñu ñi ma la lëmal nii ñëpp ak ñeneen tey ku ma ci woo rek mais Aziz Ndiaye nga ci gën a sonal. tey ku ma ci woo rek da doon xaw ma noonu. kuy kooku yow Aziz Ndiaye. tey ñooñu ma ci lim ñëpp noonu ay borom baax lañ dañ may woo dañuy reetaan parce que même su may traité cas boo xam ne ci ñoom seen tur ci la bokk du ma leen wax lu débordé du ma leen wax loo xam ne tey dama leen a vexé wala dama leen a dépassé tey utal na ma même may na ma ay relation yu bari sama diggante ak ñoo xam ne tey tuddoon naa leen tey ci revue de presse bi tey may na ma ak ñoom ay relation yu rafet vraiment. d'accord revue de presse bi da nga dem ba da nga benn instant nga arrêté ko surtout actualité bii ni am dégguñ nga wax ci engagé te actualité boobu noonu nga xam ne dal na sénégalais yi mu luy sénégalais yëpp di naqarlu muy desewu Aziz Dabala ñu bëri ni comédien nga waroon nga ci communiquer lu tax ce soir defoo ci waxoo ci defoo ci dara. ah kay boo xoolee def naa ci parce que man nouvelle bi ma koy yëg mu ma fekk en plein live boobu maa ngi jóge woon su ma juumul am na fu ma jóge woon daal waaw Liberté 6 laa jóge woon bi ma jógee Liberté 6 di ñibbisi ci yoon bi amoon naa sax sama benn copain bu ma woo fekk ma am benn yóbbante bu ma ko war a jox mu naan ma bàyyil ba ci kanam parce que dafa mel ni meurtre dafa am comprendre nga mais boobu laajuma ko parce que xalaatuma woon sax ay Aziz Dabala yooyu dama ñibbisi sama kër bi ma ñibbisee sama kër ma taal sama live doon am benn produit jàmbur bu ma doon publicité ñu woo ma ci live benn xale bu jigéen woo ma ne ma engagé xanaa yëgu ne Aziz Dabala dañ ko rey man ma jàppee ko ay mbalak nag ma ne ko non non loolu mënul nekk bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di rey xam nga rek comme ni may def automatiquement benn journaliste woo ma ne ma si li ñu wax dëgg la ci laa arrêté sama live bi dugg TikTok ma gis ne dëgg la vraiment mu doon lu métti ñoo ko dundee. métti parce que alxuraan Aziz Dabala dañ ko fekk néegam ray ko. billaahi wallaahi wa taala depuis boobu ba tey dafa mel ni man dama bokk ak Aziz ndey ak baay parce que rey moom métti gis nga dama koy wax sànq ba tey nit ki bu feebaree sax ba gaañu wala mu xëy def soog tey di nga ko jooy mais doo ci boolee xel mu dem mais rey moo garaaw rey dafa garaaw te tey ki nga rey moom benn nit mais mën naa ne famille bi nga rey parce que xamoo lan la doon apporter famille bi xamoo ban soutien de famille la woon Aziz Dabala ku dégg tey ni papam ni astafurlah ni yaayam waxee ni ay frère am waxee ni seen waa kër waxee da leen leer ni kii am na lu mu doon apporter famille bi vraiment mu doon lu mel ki def jëf ci yàlla na ko yàlla nit yàlla na ko yàlla mais lu sensible la ba dem nañ à un moment donné ñuy wax que ni ñuy suspecté ay nit ci réseau yi gis nga ko ñu naan diw ku mel ni Nabou Leye wala ku mel ni Ndeye Yirim ñoom ñooy suspect numéro 1 yi du samay kàddu mais kàddu la yoo xam ne ñu ngi ko gis ci réseau yi gis nga ko gis naa ko ay nit di def live wala ay nit di bind naan diw ak diw ay suspect lañ te ñooñu ay jigéen lañ donc boo dégg yooyu noonu lan ngay am avis. mais ay suspect yooyu yëpp sonal sa bopp la man engagé lu ma suspect nit ki du ma ko jàpp dem tëj ci ko fii ñu war a suspect nit ñi génnuñ ci réseaux sociaux bi di wax ñoom ña nga def seen i suspect xam nañ ko tubaab di waxee ñoo ngi def seen liggéey nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey fii ku fi nekk di suspect nit xam nga la laa ko gisee yabaate ak bëgg a perturber nit ki mais tey mënoo ne yow yàgg say nawle yéen ñëpp yéen a ko bokk déggandoo xamoo yàlla rek moo xam comprendre nga ba pare nga bëgg a toog ci réseaux sociaux bi ne da nga bëgg a suspect nit loolu yabaate dëgg la mais est-ce que basé wuñ ko si ñoom ñoo mujjee nekk ak Aziz mais on sait jamais mais kenn xamul ñu mujjee nekk ñu njëkk a nekk kenn xamul yàlla moo xam li ci des lenn rek lañ mën a def moo ñu jël yoon comme jébbal nañ ko yoon nañu toog déglu yoon mu def liggéeyam ba jàpp ñu def jëf ji parce que ñu bëri neen ñoom moom lañ gisante mu def ak moom sinap bind ci danger en même temps publication boobu noonu moom moo ko mujjee def man ba tey du tax sama xel ñaaw ci kenn du tax nga ñaaw ba tey du tax ma suspect kenn vraiment même frère bi mujjee yenn yabaate la sax même frère bi mujjee génn communiqué nee nañ moom aussi suspect la parce que ni mu waxee nee na moom mujjee nekk ak moom génn dem nangam ak nangam donc ñu bëri sénégalais ne kii aussi suspect la déggoo li ma la wax sénégalais fit la ñu am ñun dañoo am fit yooyu jar na bàyyi xel de quand même mën na dimbali bu baax enquête man de wax dëgg yàlla gannaaw yàlla xam nga laa ci yaakaar yoon daal laay toog déglu bañ jàpp ki nga xam ne moo def jëf ci mais man engagé taqaluma kenn amul kenn koo xam ne maa ngi koy taqal wala sama xel ngi ñaaw njort ci moom amul pour dire vrai amul te képp ku génn di suspect nit yaa ngi ci erreur su ma sañoon ñu bàyyi loolu
ñu bàyyi loolu bu dul dara sax tey kooku nga cité bu nekkul moom tooñ nga ko parce que ñetti guddi yooyu noonu avant tey mbir mi di feeñ ñetti guddi yooyu xamoo naka la tëddee xamoo tiitaan gi mu tëggee xol bu metti bi mu tëddee ñu jël ko di ko jiiñ loo xam ne xamoo ba xam moo ko def dañu bàyyi loolu fan yii showbiz bi tàng na ah ñi ngi rey artistes yi ñi ngi jàpp artistes yi di leen tëj qu'est-ce qu'il y a est-ce que du leen tiital yéen jeunes yi waaw comme est-ce que du aussi pukkare bi ngeen baal ma je dis pas que ni Aziz Dabala da ko doon def bu baax mais est-ce que du wone yi ngeen woon ci réseaux sociaux yi moo waral yooyu non non xam nga tey jii nii bu la yàlla nekkee nga nekk nit ku siiw mënoo ci dara peut-être sa teraanga ci siiw la nekk foog nga siiw ñu xam la nga Aziz Dabala ci clip bi la nekkoon c'est normal mu fës ci clip bi la nekkoon doon feccal ndaanaan yi ñu koy fay mu yor équipe am di leen créer ay tenue di créer ay chorégraphe di leen yóbbu Aziz Dabala c'est normal mu siiw donc xam nga la lañ war a wax dañuy sàkkuwaat état mu dolli sécurité bi parce que Diagne sécurité bi manqué na trop Sénégal nañu dolliwaat sécurité parce que tey bu boo génnee yenn heures yi du dox ñu ne la bàyyil dox yenn heures yi mbedd ñu wóoru boo toogee sécurité ñu fekk la fa raay la dafa métti tey du ma balaame làmb parce que damay préciser bu baax du ma balaame mu ko làmb mais dama ne des fois bu làmb amee zone technopole bi li ko commencé jàmm gën jàpp Poste Thiaroye jàpp buntu Pikine jàpp technopole ba croisement Cambérène day xaw a bu 17h jotee jàpp 18h ay convoi ngay gis tey ñu bari tey buñ ci doon xëy dañuy gaaw a wàcc ñu bari buñ ci tijji woon seen place dañuy tëj parce que dañ naan làmb am na mu leer na loolu dafa metti donc nañu sàkkuwaat làmb cosaan la làmb lu baax la lu neex la tey buñ ko tegee ci yoon rek dem seetaani sa mbër bu daanee nga si nga kontaan buñ ko daanee nga muñ dem ñibbi mais duñu ko def léegi dafa am ay nit ñoo xam ne tey ñooy topp ci ginnaaw mbër bi santaanaalewul waxul kenn mu agressé waxul kenn mu def lu ñaaw mais des fois ci jouru làmb ji la nit ñi di def ay convoi di dajeeg nit ñi di jël seeni bagage man bu yàggul dara dama ci teg sama bët boo jógee stade ba mel ni kuy dem rond-point Canada bi gis nga diggante boobu noonu laa ci tombé benn waay boo xam ne benn ay auto supporter ñoo doon ñëw rek moom mu ngi ci Jakarta am nekkate livreur la gis nga ni gars yi wàccee ñenn ñi wàcc ci saret bi ñenn ñi wàcc ci super bi daw song ko mu daw bàyyi leen ak moto bi nekkate bi ñu koy bàyyi ak moto bi tël nañ ko ba daaneel ko jël téléphone yi nekkoon ci moom nekkate ñaari keesu téléphone iPhone ñu waroon la livrer la barki Xalifa gis nga li ma lay wax nii li ko waaj bi ko loolu di dal ay 17h 18h la 17h ba jàpp timis waajaa ngi ci côté parking bi fi ko affaire bi dalee mu ngi fa toog parce que moom problème am mooy naka la mën a retourner pour wax lii moo ko dal ñàkk na motoom ñàkk na téléphone am te loolu leen dara warul lu dul insécurité bi donc dañuy sàkkuwaat rek état mu yokk sécurité bu baax a baax dimbali ñu nag dimbali pour boucler y a des gens qui disent que ni enquête bu génnee loxo dina dem ci gémmiñ mu mel ni que ñi dañuy wax ni que ki def loolu Aziz Dabala ci li Aziz Dabala la nekk encore une fois plus maanaam ci showbiz bi la nekk wala ku ko jege la yow yaa ngi xaar loolu c'est-à-dire enquête yi génn mu doon koo xam ne xamoon nañ ko ci réseau ou bien ci showbiz bi non parce que su ma xaaree loolu day mel ni dama xam programme yàlla waaw man moom wax dëgg yàlla gannaaw yàlla dama toog rek di déglu yoon bés bu ñu jàppee nag ne ki moo ko def ñu xam ne bii moom moo ko def mais nii man engagé personnellement sama xel ñaawul njort ci kenn vraiment parce que man xaw ma Aziz Dabala fii laa ko xamee fi ko nit ñi xamee ci télé bi fa laa ko xamee su ma jumul mosuñoo daje musuñu daje ci bërëb musuñu jëflante donc kon man mu am fit weesul mooy suspect man mënuma suspect kenn ndax Aziz Dabala xaw ma ko su ma jumul musuñu gisante musuñu jëflante donc dafa nekk jeune rek am lu ñu doon apporter société bi tey mu génn àddina ci facette boo xam ne metti war na ma metti man en tant que jullit en tant que doomu aadama war na ma metti ma koy ñaanal yàlla yërëm ko fa mu jëm gënal ko fi mu jógee famille tamit yàlla may leen xolu muñ moom ak jarbaatam bi mu àndal dem yàlla na leen yàlla yërëm vraiment metti na trop metti na sa frère Sidi Diop aussi mi ngi ci naqar moom ndogal moo wàcc ci kawam donc yaa ngi ci showbiz bi moom ci showbiz bi la nekk bi nga yëgee loolu automatiquement yan réaction nga njëkk a am waaw bi ma ko yëgee am naa lu ma metti trop parce que Sidi frère la Sidi nit ku baax la moo tax màggal ci tax wallaay ndeysaan bi ma ko yëgee metti na ma trop ndax Sidi nit ku baax la Diagne Sidi boo demee soirée ngay xam ne Sidi ñëpp la yemale ñun ñi nga xam ne ay doog a jóg sax lañ bu ñu ñëwee Sidi dañuy yaatal yëgal ñu ci kaw seenam jox ñu micro yëkkati xaalis bu bari may ma mariage Zeyna bi moo ci mujj xaalis bu bari la yëkkati jox ko buuse ne ko joxal ma ko engagé yàlla xam na ko mu nekk nit ku baax vraiment li ko destin nag mënul ñàkk ci doomu aadama maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla teggi nattu bi parce que Diagne Sidi Diop dafa baax dafa bëgg doomu aadama dafa respecté doomu aadama yàlla na ko yàlla teggil nattu bi macha allah kontaan nañu c'était engagé lan ngay tëjee